ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. xam fi mu leen war a yóbbu ngeen bëri booy bu ës booy boo xam ne révélation la si xam lamb. waaw lamb la rek mooy li nga wax sa suuf rek comme ni may wax rek ñun ay jullit lañ ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala aja kii maye incha allah rabbi suba dañu am incha allah ndax jàpp ne dina yomb. moo si daal bu bëree booy am na daal booy dafa garaaw de. waaw ñun du ñu doon booy jóg de. mais daa mel ni combat bi daf leen a dépassé nag combat bi dafa mel ni daf leen a dépassé. waaw waaw ni nga ko jëlee ni au sérieux waaw ni ngeen ko jëlee ni dafa leen a dépassé. da ngeen seet denc bu mu ëpp. non du affaire de dépassé wuñu mais bis la te dafa am lu bëri lax si ginnaaw bis bi mais suba incha allah rabbi bu ñu génnee fii arrondissement suba dañu nangu. mais ñun pour ñu diggante Diop de est-ce que jar na loolu ñëpp. waaw mais Diop de champion la champion dafa bëri déggagul mu ñan soo dee dégg mu ñan incha allah ku neex daggal bi dugal man ngeen waxal kattan sunu borom subhanahu wa taala suba day dégg mu ñan kan day dégg mu ñan kattan yàlla Diop de day dégg mu ñan Diop de maa ko wax mu neex la ilaha illallah ku mu neex daggal dugal Diop de wax na leer de bañoo ko la yóbbu far bañoo ko la yóbbu far bañoo ko la yóbbu far jantal Mara yaay wax de la ilaha illallah ba léegi noonu di dem jantal Mara la ilaha illallah mbokki waa kër Mor Kankang allahu akbar 22h jantal Mara allahu akbar moo mën lamb jantal Mara ngi noonu ci arène nationale bi mooy indi Mor Kankang suba digganteem ak Boy Diop lu ma wax ci lamb ma gis ko mbër bu mu indi suñu borom defal ko ndam allahu akbar jantal Mara ngi noonu yéen nag da ngeen a mën a toppandoo nag jantal Mara ngi noonu jeune Mara de tous les temps lii mooy lamb gis naa fay xar fa suufa da ngeen a mën a toppandoo nag yéen. Mara Mor Kankang laa fi gis. Mara Mor Kankang la. la ilaha illallah. jantal Mara ngi noonu am na lu mu yor ci loxo bi allahu akbar tey de xàmmee ma ko sëñ bi daa soppeeku de. sëñ bi tey dafa soppeeku waxoon na ma ko nee na ma Ndiaga Sarr tey damay lamb. Mara Mor Kankang la. nee na ma Ndiaga Sarr tey ci stade bi laay fanaan tey maa ngi fi ba 4h du matin hay jantal Mara mbokk yi 22h fii ci arène nationale jantal Mara ñëw na ànd ak ay nitam indi débat déeb indi xarfa xuufa indi na lépp loo xamante ni jàpp na ni dana may Mor Kankang li nga xamante ni mooy ndam nee na ma Boy Diop numéro 2 Mara ya muy dem man la ni woo man jantal Mara may yëkkati sama secret di ko jox ku mën la. non kii mooy jantal Mara kenn du moom ci réew mi nee naa la mooy indi champion yi mooy indi Baye Mandiaye mooy indi Baye Mandiaye illa lii kay li moom gasum néew laa num doon la ilaha illallah Souleymane li lan la cey jantal Mara lu ñun kukk la sol la ma waxoon ci Balla Gaye Tapha Tine moom la ma waxoon ci Ama Baldé Modou Lo moom la ma waxoon ci Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 moom lu mu la wax ci làmb kenn du ko dindi hey jantal Mara laa ilaha illallah mbokk yi fii ci arène nationale waaye lii ma ngay xoot profondeur allahu akbar mais kii lan la nar a dugal fii tay fii est-ce que du Boy Diop lañ fii dugal lii de kenn mësu koo gis mbokk yi en direct fii ci arène nationale nee naa la tukki daw la tukki daw la waaye mel say waaja jantal Mara ngi noonu waaye li ma jaaxal am na lu mu yor lëmas ko kaala waaye bëggul kenn gis ko ndax da koo nëbb attention spectacle bataille mystique Souleymane wala boog cey làmb day am xarfa xuufa bërëngeel wér leen di seega yetu gumba lépp di nga ko gis ci arène nationale waaye ki ñëwoo du kenn ku dul Fallou Ndiaye suba borom Ndiaye production saa yu tëggee amateur yi na gongo nee na mbër mu ndaw laay jël def ko ba mu nekk mbër bu mag waaye am na lu muy génne Mor Kankang lan fii gis wala lan la wala Boy Diop numéro 2 en tout cas jantal Mara ngi noonu allahu akbar lii du ma ko tudd non du ma ko tudd lii du ma ko tudd yaa ko tudd lii du ma ko tudd yaa ko tudd lii du ma ko tudd yaa ko tudd laa ilaha illallah day làmb ndeke làmb du la jour si rek avant la pendant après gis nga percal ba lan lañ ci bind
laay gis nga bëggul ku ko gis da koy nëbb laa ilaha illallah xam nga ñun ñuy lëg mu siw mbokk yi en direct la dugal na ko ca biir attention profondeur 45 mètres profondeur allahumma laka sum gis nga ko am na lum jël sum-sum la wala sam-sam allah ilaha illallah cay jantal mara waaye sama mbokk journaliste yi ñëw nañ dar ma waxaa daa ko muy suul kan la war a suul fii Diop 2 lañ fi suul Diop man kii mooy maaraawu Mor Kankang déet waay waaw jeune mara de tous les temps allahu akbar sëñ bi soppeeku na de yaramam tàng na ci seddaay 35 kilomètres degré waaye moom ma ngay ñàkk ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale kenn mësu koo gis ay suba lu nar a xew fii ci arène numéro 1 moo woote Fallou Ndiaye promoteur des espoirs laa ilaha illallah Fallou Ndiaye moo woote suba gis nga lii dafa mel ni ndox la mu am xay ndox mi dafa mel ni xay la am loolu xale yi duñ ko xam mag mu dem ba dellu si moo koy xam sama classe gi am téeméer at ak fukk ak ñett ñoo koy xam yéen ay xale ngeen gis nga laa ilaha illallah saay xaa ñi dañoo bëgg feree na Diop ñi Diop lañ bëgg feree na wala tey lamb sul nañ ko de kii mooy jantal mara ku ko xamul dégg nga ko borom banlieue bi mais kii kan la gars yi nee naa la mooy indi mbër yi nekk ah kenn xamul de heure bi la ñëw biir arène nationale day miinati de mais am na lu mu ci ciy jantal mara ciy jantal mara nee naa la moo indi bërki démb Baye Ma Ndiaye laa ilaha illallah borom jinne yi borom jinne yi njaajaan jinne mais mara bi kan la àndal laa njaajaan jinne Mor Kankang la indi Mor Kankang moo ànd ak Mor Souleymane puus leen ay xale ngeen lii ma ko koy jege oh may leen ma laa ilaha illallah jantal mara laa ilaha illallah jantal mara Fallou Ndiaye li nga tëgg lan la Ndiaye production moo ñu woo suba arène nationale puus leen lii xale di ko gis laa ilaha illallah daw na du wax ak kenn non du wax ak kenn du wax ak kenn du wax ak kenn du wax ak kenn sëñ bi demal bul wax ak kenn sëñ bi bul wax demal sëñ bi du wax ak kenn laa ilaha illallah mooy indi suba Mor Kankang jantal mara ngi noonu cey Fallou Ndiaye li nga tëgg lan la cey lamb ma ngay dem 4-4 ran si baa koy xaar ci biti laa ilaha illallah xam fi mu leen war a yóbbu ngeen bëri booy bu ës booy boo xam ne révélation la si xam lamb waaw lamb la rek mooy li may wax sa suur rek comme ni may wax ñun ay jullit lañ ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala aji kii maye incha allah rabbi suba dañu am incha allah ndax jàpp ngeen dina yomb daal bëri booy am ndox daal booy dafa garaaw de waaw ñun du ñu ndongo booy daal jóg de mais daa mel ni combat bi daf leen a dépassé nag combat bi dafa mel ni daf leen a waaw ni dépassé ko jëlee ni au sérieux waaw ni ngeen ko jëlee dafa mel ni daf leen a dépassé non non du affaire de dépasse dépasse mënu mais bis la te dafa am lu bëri lax su ginnaaw bis bi mais suba incha allah rabbi bu ñu génnee fii arrondissement suba dañu nangu. mais ñun pour yéen diggante Diop de est-ce que jar na loolu yëpp. waaw mais Diop de champion la champion dafa bëri déggagul mu ñëw soo dee dégg mu ñëw incha allah ku neex daggal bi dugal man ngeen waxal kattan sunu borom subhanahu wa taala suba day dégg mu ñëw kan day dégg mu ñëw kattan yàlla Diop de day dégg mu ñëw Diop de maa ko xam ne la ilaha illallah ku mu neex daggal dugal Diop de wax na leer de bañoo ko la yóbbu far bañoo ko la yóbbu far bañoo ko la yóbbu far jantal Mara yaay wax de la ilaha illallah ba léegi noonu di dem ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw